suivre fii si Grand Théâtre TV tey nekk sa ñëw bu njëkk ci seen émission bi ngeen préféré ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci lu bëree bëri jëm ci wàllum ñaan ak paj ndax ku ne xam ne jamono ji Sénégal nekk na réew moo xam ne bëri na ay ñuy woowee ay sëriñ bi leen tuddee ay sëriñ ñu bëri lool Ndakaaru bëri loolu ci àll bi ñenn ñi nekk ci internet yu bëri fi lool ñenn ñi nekk ci télé yi am yenn ci internautes yi ak téléspectateurs yi di faral di wax ne sëriñ dëgg duñ ko gis ci internet wala duñ ko gis ci télé mais ñun ñu wedd lu ñu mel ndax place yi benn la fu ku baax toogul ku bon moo fay nar a toog moo tax tey ñu doxantu fii ci biir àll bi sori nañ Ndakaaru à peu près ay centaines de kilomètres fas yéene waxtaan ak kenn koo xam ne c'est la première fois mu mën ñu nangul suñu interview tey mooy première fois ñu mën a am occasion toog waxtaan ak moom muy Thierno Malick Ba Thierno Malick ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay. asalaamaaleykum. waaleykum asalaam. addina bi yëpp du Sénégal rek Afrique yëpp ndax ñun toll nañu foo xam ne fii tey ñun lépp lu mu mën a doon lu ñu tubaab bi war a fajal rek ñun moom war nañ ko mën a fajal suñu bopp. ndax suñu garab yi xanaa nga ñàkk a xam garab bi li muy njëriñ. mais suñu garab yi garab bu amul njëriñ amu ci. xanaa nga ñàkk koo xam. waaye nag bala ngaa xam da ngay gëstu. ku gëstuwul du xam. d'accord lii nag nekk na loo xam ne lii c'est la première fois. musuma ko nangu sax bari na ñoo xam ne ñii sàkku nañu ma ci man. mais dama bañ. waaye nag suma doomu nijaay moo ñëw sàkku ko ci man. ah man it aw ma nu ma ko def aw ma nu ma ko gàntal. ndax man ci ñiy toog naan boroom xam-xam du toog ci télé di wax. wala du toog ci ay internet ne di wax kooku man yàgg naa di ko wax. waaye nag loo gis rek ndimbal da ciy jaatu. ndax buñ la xamul. duñ la mën a ñaan ndimbal te doo mën a dimbali kenn. Thierno Malick xam naa dinañ gën a dugg ci détails yooyu dinañ gën a dugg ci au fond des choses waaye tey bari na sëriñ soo xamante ni Sénégal dafa bari ay sëriñ xam ndax seetlu nga lu ñu mel. et puis ay xale yoo xamante ni 20 ans 30 ans gis naa sax man koo xamante ni 19 ans la am mu génn wala am na lu ma yàlla c'est vrai que xam-xam moom du yàlla ak mayu yàlla du ci ay at xëy na mais nag dafa mel ni léegi xale yi daal ñëw sëriñ si ci la ëppee. loolu lan lay firi ban jàngat nga si am. waaw loolu dañu toll jamono boo xam ne bii fi mu nekk nii jamono bi naqari goo xam ne gi kenn waxatul dëgg. kenn jëfatul dëgg. ndax xaalis. xat-xat yi. waaye xale moomul xam-xam. lu tax moomul xam-xam. xam-xam xajul ci kawar bu ñuul. xam-xam xajul ci ay fan xajul ci ay at yu bari la laaj. sa bopp day weex. man mii bari na xale yu ñëw ci man di càkku xam-xam. mais dama leen naa dem leen bu ma yàlla mayee dund ba seen kawar weex ngeen ñëw waaye fu mu nekk nii boroom kawar gu ñuul du ma ko jox dara ndax attanu leen ko. d'accord loolu moo tax xale yu baree ngi nii dox ba yàgg di dof. fekk la ñuy dugal ci seen bopp yi moo xajul ci seen bopp yi xam-xam du caaxaan. ku ko caaxaane da nga koo xamul. surtout nag reen du caaxaan. gas reen du caaxaan. ci àll bi nii damay gis ñoo xam ne ñi dañuy ñëw ci garab rek gas ko ba mu daanu tax du ñu xam garab gi lan lay jëriñ. tey garab am na noo koy gasee da nga koy paralyser parce que sa sidit bii tey ku ko dagg. foofu paralyser. foofu day paralyser dafa am reen bu ñu war a jukki ci garab gi. am reen yoo xam ne kenn waru ko laal ci garab gi. mais est-ce que gas reen am na danger bu ci nekk comme man par exemple nga xam ne man mii xaw ma dara ma xëy rek gis benn garab ma ñëw dama koy dagg est-ce que am na danger bu ci nekk. waaw xam nga yow soo ci xamul dara. mun nga ñëw gas reen bi. donc xamoo ci dara. xamuloo lu ñu koy gase. xamuloo lu ñu koy jënd. xamuloo lu ñuy wax ak lu ñuy def yow da ngay ñëw rek gas. kooku sax yow. yàlla dafay def sax am na reen yu soxor yoo xam ne yii donc yow xamuloo doo ci daje waaye reen boobu yi du la jariñ dara. d'accord. mun nga gas reen fekk fa ñàngur. mun nga gas reen fekk fa jiit. lu nekk da nga koy fekk ci reen.
reen bay am njariñ reen bay jariñaate lu nekk ngi ci suuf moo tax xale waru koo gas xale waruta rey xale waruta rey xale dafa war a yem ci xale mun nga nekk xale nag jàng xam-xam mais xam-xam bi tant que amaguloo 40 ans sa bopp amagul lu weex waruloo di liggéeyee xam-xam ndax daf lay yàq te doo xam na mu lay yàq d'accord te ñu baree ngi nii wax dëgg yàlla xaalis rek moo leen ci dugal xaalis rek moo leen ci dugal waaye du luñ ci xam d'accord te dañu toll jamono boo xam ne bii feebar yi feebar doomu aadama yi yëpp nit ñi dañ ko xam parce que boo ñëwee bu la nit ki seetalee jaar la foofu yow da ngay gëm nit ki lu mu la laaj da nga ko koy jox waaye nag gis nañ fan yi coow lu bëree bëri mi ngi am ci benn sëriñ bi nga xam ne dafa defoon benn genre kiraama c'est-à-dire que jël benn marmite génnee ci téere après yeneen moroom mi sëriñam génn wane ni mu ko defee wane ay tappale la wane daal da ko def rek pour impressionner nit ñi nii tey genre affaire yooyu noonu boo en tant que nga nekk mag moo xam ne yàgg nga si pàcc ak ñaan boo ko gisee lu mu lay jox. kiraamatal ay nit la mooy nen bi ma la won ne gis nga nen bi su ma neexee mun naa la see jomm mooy nen bi yëkkati ko ñu xool muy nen bi di nenu lu mu doon ni kii nenu ganaar la taawu ganaar mais dafa tuuti waaw dafa tuuti taaw day tuuti taaw du rëy taaw du rëy toujours taaw day tuuti loolu moo tax toujours taaw bariwul sax lu muy am xam-xam waaw yàgg naa dégg naan kii daa dof comme taaw rek ko mu ngoog xel mi parce que taaw bu juddoo léegi ñëpp dañ koy bëgg doo dóor doo laal doo wax bu ñu wax ak ñu ne dafa bañ sama doom wala dafa neex sama doom loolu mooy tax ba taaw bi day dem a dem ba nga xam ne xel mi day dëpp waaw doo mën a dugal ci moom dara nen bi tey xam nga dafa weex man mun naa ko togg ci ndox xëyal ko sotti ko mu ñuul kuk mel na këriñ waaye man du ma def yooyu parce que nen bi ngay gis nii mbindeef la tey boo ko yàqee rek yàq nga mbindeef yàq nga jëmm am na yoo xam ne jaru ko alal jaru ko kiraamatal ay ni yooyu taxawul amul benn njariñ daal amul njariñ naxaate la pour ñu gëm la du tax ñu gëm la parce que boo ko defee nit ki gëm la nga liggéeyal ko gisul la nga ko liggéey lu muy jariñ waaw du amaat ci yow confiance dëgg la te ku mu taseel mu jëm ci yow mu ne ko bul dem lu ko jar xam nga li fi ne mooy dëgg la nga mënul mënoo ko la nga xamul xamoo ko bu ca dugg mais tey dafa mel nag léegi ñiy def loolu maam sëriñ si def loolu ñoo gën a bari est-ce que toon dëgg fi nekk jamono yi ñu toll réellement sëriñ am na maanaam est-ce que ñaan muy nangu mi ngi am ba léegi ñaan muy nangu waaw wallahi laa si mu ngi am ba léegi mu ngi am ba tey ñaan mu nangu mu ngi am ba tey waaye nag ñaan bu ne dafa am nu ñu koy ñaane parce que tey boo toogoon fii naan yàlla may ma fii ngay wowee bu nit ñi ñëwul yow fii ngay wow doo am dara doo am dara bu doon ko toog ne yàlla may ma jàpp ba set jël sa kurus naan yàlla may la kenn du faale kenn waaye nag xam-xam sirru la secret la nekkul ne bari bind nekkul bari fas nekkul bari leen parce que man suuf si ak ndox mi dinaa ciy ñaan suuf ak ndox dama si ñaan suñu borom antul ko mais suuf ak ndox loo si mën a ñaan suuf ak ndox lu ci gën a bari même su fekkee ne yow yaa ngi wut place tëla wala ñu liggéey la wala nga war a tukki mënoo tukki man su ma la ñaanalee si ndox insha allah rabbi yow la nga soxla da nga koy am ndax man loolu laa gën a gëm sax parce que lépp ci àddina suuf ak ndox la boo ko jur reen suuf ak ndox boo ko jur dinaa faral dégg bu fekkee ni dafa am kenn ku gaañu ba ñu rob ko
sëriñ si di laaj suuf bàmmeel bi maanaam bàmmeel bu bees bi suuf soosu loolu yéen doo leen siy liggéey suuf soosu man sax duma ciy liggéey. doo ciy liggéey d'accord duma ciy liggéey. ndax lu tax duma ciy liggéey. xam-xam boobu yoruma ko. d'accord sàkkuwuma ko it. mais suuf sii. waaw kenn suulu ci kenn. dama ciy liggéey dama ciy ñaan ak ndox. d'accord te lépp loo xam ne ñaan naa ko ci. jox la ko. yàlla suñu borom mën na faj sa aaju. des fois nit romb ñu tibb tànkam suuf soosu noonu est-ce que dañ ciy liggéey. waaw suuf soosu boo tibbee tànk nit ki. boo ko indee am na luy tax nga di ko tibb parce que tibb boo gis am na lu tax nga tibb ko. mais am na loo xam ne lii soo ko tibbee tànk boobu. indil ma ko te man waxuma la dama tibb tànk bi. boo ko tibbee indil ma ko duma ko laal. zéro la rek. zéro la waaye bu ma la nee dama tibbal ma tànk comme sàcc. wala kuy def ay ñaawteef yooyu. su ma la nee tibbal ma tànk bi nga indi ko soo tibbee tànk bi boo ma ko indilee. su ma ci defee la ma cay def moom dootul jóg ci lal. déedéet te ñëwul ci man lu jóg ci lal. foofu ñu bare sax xame nañu ma ko fii ma dëkk nii fu ñu fi sàcc dañ naa dawal dem ci Mali. lii nag dafa nekk loo xam ne lii yàllaa ko dogal musuma ko soxla sax. waaw waaye nag xam-xam bi mi ngi. waaye xam-xam bi mu ngi fi. fii nga jàngee xam-xam ci dëkk bi wala jot nga génn. man xam-xam dëkk bi ma dëkk sama yaay ak sama baay kenn musu leen a ñime. lu tax. xam-xam sama yaay. kenn musu ko ñime ndax xam-xam. am na seede yu bari. génn naa nag ndax bi ma fi nekkee ba suma papa gaañu man dama juddu am jom. magi dëkk bi di ma xeex. dama indil ay gendarme di ma wër fu ne. di ma keriyeel di wut ay jigéen di leen keriyeel pour man nuñ ma tëjee kaso. mais booba fees naa dell ak yàlla. mënuñu ci man dara. mënuñu ci man dara. loolu moo waral ma génn dem jàngi xam-xam boole ci am naa xam-xamu xaj. xam-xamu xaj am naa xam-xamu mbaam bu góor am naa xam-xamu fas bu góor am naa xam-xamu nag bu góor yëkk kuy ñeenti xam-xam yi yëpp maa ngi moom. maanaam yooyu yëpp dañ ciy liggéey. ku yooyu yëpp ay secret la yëpp dama ciy liggéey. moo tax foo ma fekk tuuti fekk fa ay xaj. dañ lay topp tout le temps dañ lay topp tout le temps. mais loolu ci réew mi nga ko jàngee wala da nga dem si yeneen pays africains yi parce que Sénégal d'habitude dañuy bëgg di kurus xam nga alxuraan. yooyu ci sàmm laa ko jàngee ci sàmm man sàmm moo nekk sama métier. sàmm bu may sàmm it nag yi ci àll ba laay ànd ak ñoom du ma dëkk kenn. nag bu guddee bu fekkee ne yàlla suñu borom may na la tuuti bopp bu guddee nag yi dañuy waxtaan. comme ñun ni ñuy waxtaanee. nag yi dañuy waxtaan man nag lu mu wax xam naa ko xaj lu mu mbow xam naa ko mbaam lu mu nga xam naa ko fas lu mu nga xel xam naa ko. loolu day doy na waar. yàlla may na ma maa ngi door a dégg loolu macha allah. gis nga couvre-feu yi avant muy ñëw. waaw man dama ko wax am naa ci ay témoins. boobu foo ko déggee woon. sama secret la moo ma ko woon. dama toog benn jour ajuma ci sama kër. sama benn rakk ñëw ne ma nan dem juma xam nga man du may dem ay juma ay xew yooyu du ma ko dem. mu ne ma tey daal dañuy dem juma. Demba la tudd. ma ne ko ngañ mu ne ma ne ko demal te ñëw gis nga réew mi mu ne ma ne ko karab kap yéen a may fekk si ci li ma nekk du yàgg. matul ñetti fan moom témoin la mu nga fee. moo tax ba léegi su ma séenee danaa man moom wax dëgg yàlla ñemewuma la. deuxième bi ma waxaat ko même ni ma ko waxee woon ma ne ko bii di ñëw. moo gën a metti moo gën a tàng ndax dina ànd ak seytaane dina ànd ak deret.
boo amee sa ñaari dërëm dencal dërëm bi ndax couvre-feu bi dina metti bi yoon mu ne ma ma ne ko waaw tegul 3 fan mu daw ñëw ci man mu ne ma li ma waxoon am na ma ne ko ngañ man du ma tàyyi naa wax nit lu ma xamul lu dul dëgg man luy ñëw bala moo ñëw dama koy gis wax ko avant muy am sëñ Malick yaa ngi si ñaata at man fu mu nekk nii man mënuma wax ne maa nga ci at nangam waaye maa ngi jàpp ci sama bopp daal na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar yi moom mat na 77 waaw fii laa juddoo d'accord guy gee moo nekkoon suñu penc fii lañ doon foyee d'accord ndax man bi ma juddoo ba léegi bi ma juddoo wutaloon nañ ma kayitu njuddu yàgg na mais kayitu njuddu boobu xaw ma fan la dugg yoruma pios yoruma dara li may dox nii yëpp yoruma benn pios amoo carte d'identité aw ma carte d'identité aw ma kayitu njuddu man nii ak réew mi fu mu toll ak fu mu toll ak li ma dox yëpp ci àddina bi waaw loolu kenn du ma ko laaj foo ko lu tax loolu kenn du la ko laaj lu ma koy doyee waaye déet xanaa nit kuy dox sàcc yi yëpp dañoo yor identité agresseurs yi yëpp dañoo yor identité bandi yëpp ay identité lañu yor tere na leen a def la ñuy def mais mosoo si am problème ak yoon nga dajanteeg nit laaj la musuma ci am problème mosuñu la laaj carte d'identité nga ne aw ma kenn musuma laaj dara lu tax xanaa doo dox si biir dëkk bi maa ngi dox fii ba Mali ba Casamance ba Gambie ba Bissau ba Guinée Conakry Mali Burkina ba Bundu Ñeri ba biir Jolof gi Touba am naa fa juróom-ñaari at kenn xamuma di xool li may xool ma ñibbi si fii te am na ay délit yu bare fii yoo xam ne fii nit ñi dañu may créer mais bu ñu demee brigade ma duma leen ñibbi si fi ma toog ñibbi si. lu tax noonu si nag nga leen duma ci zaahir nga leen duma wala ci baatin wala lan. lépp a ngi ci biir ndax neenum neen du wëram réew. reer naa reer yu bari naan naa ci teen yu bari sëñ bi ñëw toog fii. damay faral di dégg olof yi naan sama loxo dinaa la duma te sama loxo du la laal. am na ndax yéen seen xam-xam bii mën na si see rey nit. man damay duma te suma loxo du jóg man problème nu mu mun a mel problème bu mu mun a doon dinaa ko tëye fital du tàkk yeddu dal loxo du yëkkati. am naa ci ay seede yu bare parce que ay nit ay dëkk daana jóg pour ñëw pour rey ma. say moroomu sëriñ wala ay kii. déedéet ñoo xam ne dañ may kereel rek mbañeel gi rek di ma kereel mun naa la ci jox loo xam ne lii da nga ci am ay seede gorom gee. waaw. mus nañu may ci ndaw ñu di ma fexeel. di ànd ak ay gendarme di ma wër te xaw ma luñ may wëre. ma te leen tëj. ma dem ba ñibbi si fii. di fa dem di fa yendu di fa fanaan di fa yendu di fa fanaan kenn waxuma dara ma dem ci chef de village bi ma ne ko man maa ngi ñëw ci dëkk bi depuis daaw jéeg ba léegi maa ngi ñëw ci gorom gii te dañu ma doon wër ci àll bi ànd ak ay gendarme ak ànd ak lépp yori fital di ma wër te man maa ngi ñëw fii gis nañu ma lu tax jàppuñu ma léegi nag dama bëgg nga woo leen ñu wax ma lan lañ ma doon wëree mu ne ma jaru ko ma ne ko dina ko jar de dina ñu ma wax man samay der bi ñuy tilimal lan moo waral ñu di ko tilimal lan laa leen wax wala lan laa leen def wala lan la chef du village teg ci tànkam ma def ci kenn koo xam ne kii dafa bokkoon ci ñooñu muy Souleymane Jongo ma ne ko Souleymane dama bëgg li ngeen ma doon wëre te man maa ngi ñëw di fanaan sa kër di añ ak yow di def lu ne te da ngeen ma doon wër léegi man maa ngi nii wax leen ma li ngeen ma doon wëre setal leen sama der mu ne ma nit ñee doon wax rek nit ñee doon wax ma jóge foofu gis nga chef de village bi ci boppam moom ñoom ñoo créé jël doomam bu jigéen ñu ba ma ko ci sama kaw ma tëdd fajar ba doomam bu jigéen ñëw topp ma ma ne gis nga lii
des na njaw des na xambin kii li ko indi dinaa leen wan ne ba tey du ñu mun ci man dara ma ne fes ak ndaw si di dox ak moom nii ñu di ma wër fu ñu ma wooyee ma wuyu leen ci téléphone bi jox leen ndaw si mu wuyu leen waaye man leen mënu leen ma teg bot da ngeen di toog ba ma ñëw ajuma ci ngoon dinaa ñëw dinaa fanaan si sama kër asamaan set samedi dinaa leen duma te noonu naa ko defee naka nga leen duma naka laa leen duma ci samay bagage laa leen duma ak dëgg samay bagage ak dëgg gis nga ay bagage xam nga luy téye bagage dëgg dëgg mooy téye ay bagage waaye su fekkee ne yow ci sa bopp yaa ngi xool xaalis bi rek doo wax dëgg doo def dëgg te man kenn yabu ma bi ma juddoog léegi kenn yabu ma bugguma it ku ma yab kenn xeebu ma bugguma ku ma xeeb ndax alali àddina waaye man li ci man yëpp mënu ma toog di ko wax nit d'accord waaye xam nit ñi xam nañu ko d'accord ba fu ma mën a jaar ba ci biir île yi xam nañu kan mooy Malick Ba Malick Assane man sama papa Assane Ba la tudd suma yaay Maymuna Ba la tudd d'accord am na benn juge bu gaañu fan yële le juge Sall le doyen des juges Sall bi mu gaañoo am ñenn ñi naan wala sëriñ ñi ñoo ko mystique mu dee nangam ndax nit mën na toog fi mu toog rek mu rey nit. loolu du ma ci sori. du ma ci sori. ndax siis bi xamuma ko xawma ko. aw ma ak moom affaire amul ak man affaire. waaw mais maanaam est-ce que ndax nit. mën na waaye loolu. waaw liggéey nit mu dee quoi. waaw waaw. yow mën nga ko. waaye du ma ko def. d'accord. wala nga liggéey nit ki mu tëdd dootul am njariñ ci àddina. waaw. dootul am njariñ ci àddina mu tëdd. dootul am njariñ ci àddina wala mu nekk ak fuyu faya di dox di taxawaalu rek. loolu yëpp am na. loolu yëpp dafa am. am na loo xam ne xew na fii. ci jamono yële man dama ne ka mu xew ci kawam. kooku munul man su ma amee sama problème. man boo ci bëggee dugg dama la naa sa yoon nekku ci bàyyi leen mag sama problème ma res ko ba fu mu yem neex. sëñ Malick loolu moo tax gars yi ne di yow maanaam dafa am ko ma doon waxal. mu ne ma kooku xeex muy métier. waaw man lépp xeex moo ma gënal. ay xëccoo ay affaire yooyu. ay xëccoo ngay jaay doole. waaw looloo ma gënal. xeex. man xeexkat laa. xeexkat laa ci saayir xeexkat laa ci baatin. sëriñ bu xam ne wóolu na la muy wax. bu ñëwee bu toogee sama kanam ñaari baat laa koy dóor mu daam du jàll. des fois ngis kuñ néew doole bëgg patam rek tëj ko kaso. kooku qu'est-ce que genre cas yooyu noonu mën nga ci dara maanaam sa xam-xam bi mën na ci dara. kooku bala moo dem gendarmerie su ñëwee ci man bu demee gendarmerie ña ko convoqué du leen gis. du leen gis maanaam. du ñu tegante ay bët. ñooñu dañ koy daw wala moom day seey wala. moom mooy ñoom ñooy seey du ñu ko gis. def naa ko du benn du ñaar man boo ma joxee convocation dinaa la wuyu ji mais bu ma ñëwee du ma la gis doo ma gis du ñu gisoo. des fois nga dégg commissaire wala benn ndawal buur bu convoqué nit mais kooku day ñëw waaye moom faaw mu am ak moom mooy mujj am gàllankoor demal ba lii damaa xaw a si buru sama bopp bi nangam naa finalement ñi affaire du mujjee fenn. yooyu mystique la wala. loolu man dama koy def. man. buur jaaxaluma baa doon a waxi noppi ku ma xam nga loolu. da ngay faral di nopp nit. noob nit. waaw noob nit. am na mais man ci sama biir liggéey. am na yoo xam ne man dama ko ci sóoraale. parce que damay seet ne kii man jotewuñu dara. defuma dara. defuma ko dara. xamuma ko. yow mi ko indi ci man. est-ce que yow la nga wax dëgg la walla du dëgg.
yow ma ko indi ci man est-ce que li ngay wax ci moom dëgg la wala du dëgg. danaa la ne demal ba bés nangam nga ñëw. boo ñëwee dinaa la wax dëgg ga ndax dinaa ko seet gis ko. ah kon da ngay seet. waaw man. waaw man damay seet mais nag man damay fanaanoo rek. d'accord maanaam daal nit du la woo téléphone léegi rek nga ne ko da ngaa ñuul da ngaa xees yooyu noonu. d'accord. déedéet man dama am suma seetukaay. boo xam ne damay tëdd guddi. ñu di ma wax. d'accord. man la heure tel bu subaa heure tel woo ma. ma wax la ma gis. boo ma wooyee ma wax la ma gis te bu ma la ko waxee bu ma la waxee da ngay xam ne la ma la wax lu am la. ndax mën nga ma si nettali benn anecdote c'est-à-dire que benn nit boo xam ne mës nga ko seetal mu yéemu ci seet gi. waaw xam nga lu tax man du ma liggéeyanteeg nit ba pare dellu gannaaw di ko naan diw maa ko defal. di ko weeraat diw maa ko defal di ko weer déedéet du ma ko def. ah d'accord dégg naa kon d'accord naa ak yow. loolu du ma ko def. d'accord naa ak yow. nit ki bu ñu seqee la ñu seq. yow yaay weer sa bopp parce que man su fekkee ne man seq nañu. waxtaan nañu d'accord nañu. liggéeyal naa la. gis nga la ma la liggéeyal. bu la gisee nga am soxla boobu. dina la ne kaay ma yebal la ci diw. d'accord. man nit mooy weer boppam sama côté mais man nit ki lu ñu mën a seq. du ma la weer.